Nanjam siya lembay, doktor tali khabe, bari fay tank ayuva, bay minti bi makhna. Nanjam siya lembay, wow doktor, wow lai, bari fay tank ayuva, wow bay minti. Wa Senegal de len siari mbay docteur tali khabe bari fay tank ayufa mbay minti bi makhna moy docteur wa walay bari fay tank ayufa mbay minti kuy kontul daayay danga jangul qilasu bas buntu mu zainatu mbay minti bi makhna ndam siyar mbay moy doktor wa walay bari fay tank ayufa wa mbay minti bi makhna yow jangal mu zainatu kham cho sanal daira khalifa waisun nasyanen mbay minti bi makhna ndam siyar mbay moy doktor wa walay bari fay tank ayufa wa mbay minti bi makhna boko jange mbolo ya dal dikel sunu yonnen ba bunu deme ti wawon gis ko sanu mbay mbay minti bi makhna wo ndam ziyar mbay moy doktor wa walay bari fay tank ayufa wa mbay minti bi makhna wa senegal khalifa di lampongo mbolem senegal le ya ngay wondelo lila yalla may mbay minti bi makhna ndam siyar mbay moy doktor wa walay bari fay tank ayufa wa mbay minti wa senegal ti jan yi ndalano khalifa ten bi fesal ndale seydi babakar mbay minti bi makhna ndam ziyar mbay moy doktor wa walay bari fay tank ayufa wa mbay minti wa senegal ti jan yi wogulano li sunu wosak nan ko xal caray be ray be khalifa mbay mbay minti bi makhna wo ndam ziyar mbay moy doktor wa walay bari fay tank ayufa wa mbay minti bi makhna khalifa mbay wayna la kanna la jof silna la jox na la sama xol mbay ken go yow ci man mbay minti bi makhna wo ndam ziyar mbay moy doktor wa walay bari fay tank ayufa wa mbay minti khalifa bina yalla xec sayfar yesal wenji yalla bul rahmanal njabotu khalifa mbay mbay minti bi makhna khalifa bina yalla xec fan amin yesal wenji yalla bul rahmanal njabotu khalifa waw waw mbay minti bi makhna khalifa bina yalla xec sayfar yesal wenji yalla bul rahmanal njabotu khalifa mbay mbay minti bi makhna oh.